ñëw mu faj aajaati. aouzu billah samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. di leen ziar yéen mbokku internet yi di dikk ak yéen ci ngëneelu tudd yàlla ak ay meññetam nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bëgg jaam bi bëril tudd yàlla ba tax mu ne ko yaa ayyuhal lazina amanu uzkurullaha zikran kasira. yow mi nga xam ne gëm nga, yow mi nga xam ne da nga bëgg topp sa borom, yow mi nga xam ne da nga bëgg dab sa bànneexu borom subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ne moo ñu moom, yàlla mi nga xam ne ci tudd ko lañ koy jegee, ci tudd ko itam ci lañu amee setuk bàkkaar. ngëneel yu bëree bëri ci tudd yàlla ku nit kiy jëlee, ndax yàlla bu ne fazkuruni azkurkum, kon kooku bëgg na nit ki di ko fàttaliku saa su ne ba àgg ci ne ko soo ma fàttalikoo ma fàttaliku la. te yàlla fa mu nekk dañu fàttaliku mooy fa gën a kawe, te fu mu ñu fàttalikoo rek mboolem ay malaaykaam dañuy ñaanal njéggal tuddkatu yàlla boobu nga xam ne dem na ba tudd yàllam àgg al malawul axlaa. nga xam ne tudd yàlla dafa mën a fóot xol, dafa mën a fóot xol te day dox diggante nit ki ak seytaane. tudd yàlla di loo xam ne bu ko nit ki tàmbalee rek tàmbalee naa dugg buntu wàllu wilaaya tàmbale na ubbeeku ci moom. wilaaya méngoo sa mbir nga xam ne day dem ba sa sutul xal bi dafay yeewu, maanaam sa bët xol day yeewu ba pare day dundal sa xol itam, day dundal sa xol. tudd yàlla mooy li nga xam ne day mel ni tey boo amoon tool ndox mi ci wàcc pour gàncax yi mën a sax, tudd yàlla noonu la mel ci xol, day dundal xol ba nga xam ne nit ki day mën a yéeg ci ay maqaamaat yu kawe, day mën a àgg ci ay maratib yu kawe. ndax nit ki buy tudd yàlla heure su tuddee yàlla rek maanaam fii la ko tuddee ci kaw suuf, soit ci néegam wala ci saalam wala ci peronam wala ci mbedd mi, maanaam ñu koy nangoo ca fa gën a kawe mu ca xadara suñu borom bi subhaanahu wa taala. yàlla di koo xam ne yërëm jaam ñi ak bëgg leen ak bëgg ñu texe. ndax tey nit ki su tàmmee tudd yàlla day dema dem ba jamono bu nekk xolam da koy tudd, xelam da koy tudd. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram, Serigne Babacar Diop mooy solution bi. mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo. mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89. Serigne Babacar Diop, la solution pure. ki nga xam ne tey dem na ba war a faatu su tudd yàlla mu jee ci làmmiñam dañuy rafet njort ba tax na ñu ne ki nga xam ne moo wax laa ilaaha illallaah laata muy faatu day texe. kon ji nga tudd yàlla mooy li nga xam ne bu mujjee ci làmmiñu doomu aadama rek suñu borom texeel ko. te nit ki bu tudd yàlla dana dem ba siru siri fi siri yi day yeewu ci moom, muy xafiyut bi nga xam ne mooy fi gën a kawe, nga xam ne moo gën a sax xóot basira, gën koo leer, muy xafi yu nga xam ne pays boobu ñu naan aljabarootiya nga xam ne suñu nooteel bi borom bi noot mboolem lu mu bind pour nit ki xam dayoom ak xam dëgg maanaam mbir moomu fi ne tudd yàlla la ko gaaw mën a amee. ak li nga xam ne itam mooy almalakooti suñu borom, muy moom gi mu ñu moom dëggantaan, ci tudd yàlla la nit ki jaar ci lu gaaw a gaaw ba suñu borom wu ñil ko kiiraay yooyu. tudd yàlla nag laa ilaaha illallaah tudd yàlla la, laa xawla wala xawata tudd yàlla la, jàng alxuraan tudd yàlla la, naafila tudd yàlla la, salaatu ala nabi tudd yàlla la. mboolem luñ ne rek nit ki bu ko defee fàttaliku ci yàlla rek loolu tudd yàlla lay doon. kon ji nga li nit ki di def pour jamono mën a mu tudd yàlla mooy na bañ a neenal ay waxtoom. su paree ci salaatu ala nabi na def laa ilaaha illallaah, su paree ci laa ilaaha illallaah na def istighfar, su paree istighfar na def laa xawla. maanaam jamono bu ne rek
na am lu mu sàkkal boppam gannaaw ba mu amee jot, waaye am jot neenal ko ci seetaan TikTok wala neenal ko ci seetaan YouTube wala neenal ko ci waxtaan wala ci bolot wala ci leneen, loolu day sànq ay waxtu, day sànq doomu aadama, day ñàkk barke, day ñàkk barkeel dundam. moo tax ñu ne tudd yàlla day barkeel dund. su ne kii tudd yàlla ay waxtam yëpp da koy dundal, ay waxtam yëpp da ci profito. kon tudd yàlla nañ ko taxoo suñuy lekk bu ñu waxee bismillah ba keroog ñuy noppi am nañ tuyaabay tudd yàlla. day mel ni bi ñu commencé ba keroog ñuy pare ñuy wax bismillah, ndax ndigalal suñu borom ak tàmbale gi ñu tàmbalee bismillah. nit ki buy dugg si duus war na tudd yàlla balaa mu dugg, buy yëg oto war na tudd yàlla. yooyu yëpp fi ne ngëneel tudd yàlla nga gis mu màggee. lépp ni kiy def rek suñu borom wax na ko ne tudd yàlla ba pare yonent bi jàngale la mu ciy tudd. buy sëy na tudd yàlla, na musu seetaan su paree tudd yàlla. bu ko defee kon ji nga tudd yàlla maanaam importance bu mu am tax na ñu charte ko su mbooleem lu nit kiy def war ko ci jiital. di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.